asalaamaaleykum laaj bu njëkk bi mu ne ndax sëriñ am na sëriñ am na sëriñ lu am na sëriñ am na ndax dafa lay leer na mënul ñàkk ndax àdduna lu mu ci doon rek la doo juddu xam ko wala nga mën ko te aaji woo ku la teqantal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ñaari sëriñ kenn ki mooy Jibril alquran fa mu tàmbalee ba fi mu jeexee Seydina Jibril moo ko koy indil bu gisee ci kaw suuf lu ko jaaxal Seydina Jibril la koy laaj ba mu demee ba ëpp Jibril xam-xam mën koo jàngal fukki junne at te Jibril du jeexal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam waaye bi mu daan àgg foofu Jibril moo ko daan jàngal bi ko Jibril di jàngal lépp it suñu borom wax na ko ci alquran ne ko wattabi' millata Ibrahima hanifan te millata abikum Ibrahima huwa sammakum muslimina min qablu na nga topp yoonu Ibrahima di ko dogu wàcc lépp luy mbindeef jëm ci ki bind yoon woowu Ibrahima moo ci njëkkoon a jaar nekk xanif mooy koo xam ne bàyyi na lépp lu dul yàlla jox dundam gépp yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam Ibrahima di maamam suñu borom ne ko toppal yoonu Ibrahima toppal yoonu diwkaay da tey kooku sëriñ la saxaaba yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen sëriñ li ñu xam lépp moo leen ko xamal bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee saxaaba yi mboolem lu fi ñëw ci xam-xam ci saxaaba yi la jóge kon ñoo jàngal nit ñi ndax ci xaddis yi mënu xamal lislaam ndax alquran mën mu cee génnee suñu diine alquran dafa naan jullil rek waaye duñu wax waxtu tisbaar kañ lay jot duñu wax ñaata rakkaa lañ koy julli duñu xamal ndax dañ ko war a biral wala dañ ko war a yeru moo nuy xamal noonu waxtu takkusaan moo nuy xamal koor bu ñëwee buñ ko defee yi ñu sib ak yi araam ci ku woor te du yàq koor ak yi yàq koor yépp ci xadis lañ ko jëlee ba fiq di daj lépp ci ñu ngi ko jëlee ci yonente bi sallallahu muy xadis te xam mënuñu koo xamee woon ci alquran ndax suñu borom dafa adresse ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wàccee nañu ci yow alquran ngir nga biral nit ñi li ñu leen wàccee maanaam seen diine ngir nga xamal leen seen diine nga xam ne kon nit ñi mënuñoo xamee seen diine ci alquran waaw kañ dana ñëw ci laaj bi kon naa ko jéggal léegi nga xam ne kon saxaaba yi ñoo jàngal ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a jàngal zahir jàngal leen baatin na mu leen jàngale baatin Seydina Abu Hurayra dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi dem fekk boroomam lu dul ba mu nu formé ba nga xam ne kenn ku nekk ci ñun bu picc naawee sax nga jëlee ay xam-xam ci biir naawu picc moomu mu ne jëlee naa leen ci yonente bi ñaari mbuusi xam-xam yu fees benn bi yullil naa leen ko bi ci des bu ma ko yulli woon ngeen dagg sama baat ndax da ngeen di defee ne wuusi naag lislaam tey seenu ñàkk xamay tax cheikh nag sëriñ moom nuru la ñàkk doomu aadama lépp lu muy def ba muy dem àjjana bu dul yonent fépp fu mu jaar nit a ko fay jaarale nit a koy njëkk a tàmbale nil baa siin miim bu dul nit du xam alquran mukk te ko xamul alquran sa jaamu dana ñàkk solo julli gi ak koor gi ak jaamu yàlla yi ngay jaamu yàlla yépp nit la koy xamal boo amee lu la lënt ci nit ngay dem mu xamal la ko boo amee loo xam ne kenn mënu koo def mbooloo nit ñi ci ngay dellu ñoo la koy defal boo fi jógee nit ñi ñoo lay sàngala ñoo lay jullee doomu aadama bu mënalul moroom ma dara jullee gi lu muy jëriñ ndax du jullee nit ku dee du dara lu dul ñaanal ko texe bu fekkoon ne amul njëriñ kenn du ko def bu amee njëriñ kon nit ki mën na jëriñ moroomam dara ndax nit ki mu jullee ñaanal ko suñu borom nangu ñaan gi mu texe gi mu am nit kee ko defal kon nit ki mënal na moroomam dara ñaan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee sallallahu alayhi wasallam moo gën a jege boromam ci mbindeef yi bi sidna Omar di dem di umra ji daf ne ko bu nu fàtte ci ñaan liiw kon sidna Omar bu mënul woon ñaanaale yonente bi kon yonente bi du ko sant sallallahu alayhi wasallam bu nu dàqee ne nit mënul a jëriñ moroom dara daan dàq ñaan te ko ne du nu dàq ramu te ramu alquran indi na ko hadis indi na ko waaw gis naa nit ku ne ma waaw man ramu ni ma ko gisee mooy nga xamal nit ki li koy jariñ ba mu def ko ma ne ko boo ko xamalee te defu ko kon ramu woo ko xanaa bu fekkee ba tey nit ki nga xamal ko lii jëme ko ci yàlla mooy ramu bi kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam sidna Jibril la ko ramu xanaa kon yow ma ne ko yéegi yow li may wax kenn mënu ko dégg li may wax waxi jaay dëgg la bàyyi ko suñu borom bu mu bindee nit ñi bëgg ñu jëriñante xam ne ku ne mën naa jëriñ moromam la sàkk jur nit di jur
nit bu ko neexoon mu sàkk nit ñi wàccee leen jëlee leen asamaan ñu wàcc ci suuf kenn du jëriñ sa morom dara kenn jotiwul ak sa morom dara bu boobaa ku sa kër lakk yow da nga koy fay ku dee yow yaay suul sa bopp yaay sang sa bopp yaay def ku ne yaay jàngal sa bopp te loolu lépp dara du ci sotti te nit defalu la ko kon nit ki suñu borom bi mu sàkkee nit ñi ñu jurante jëlee ko ci benn bakkan rek muy aadama la nam ñu jëriñante booba la def njëriñal nit ci nit ay garabam nit ki li ko yàlla jox sax day jaare ci nit ne yow loolu suñu borom bañ na ko ba ne sama jaam bii de lu ma ko mën a defal mu sant ma feek santul ki ma ko jaarale ci loxoom sant ma waaye kon nañ ko xam doomu aadama rek ne moromam moo koy àggale ci yàlla waaw saaba yi ko leen àggale ci yàlla ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy tax a xam yàlla moo koy tax a xam diineem moo koy xamal lépp bu fi jógee moo koy jullee moo koy ñaanal waaw néew bi ci bàmmeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi mel ne ku lat ci géej nga xam ne pexeem yépp jeex na du xalaat lu keneen ñëw suqali ko mu ne néew bi itam ñaan yi nga xam ne moom lañ koy ñaanal rek bu nit ki mënula jëriñ morom mi dara kon dindi nañ li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon loolu ne kon day dañ gannaaw néew bi moom ni aji lap ci géej gi noonu lañ pexeem jeexe amatul pexe ku koy jëriñ ki koy ñaanal waaw kon nit mën na jëriñ morom dara waa ji de ma ne ramm moom alquran ak hadis ñépp ko indi alquran indi ne ko hadis indi ko ramm am na bu fekkente ne dàq nañ ko daan dàq alquran dàq waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxi gaa yu baax ñépp itam daan ko dàq ñi nga xam ne dañuy ramm nit ci ñaan ñu koy ramm ci nit ci déyaaleeg suñu borom ba mu xamal leen ne leen ramm nga nangam ak nangam may naa la nga ramm nangam may naa la nga ramm nangam Sidna Usmaan téere yëpp bind nañ ko sëñ Tuba wax ci raaya boobu wa fihi qaala an-nabi Usmaan yashfa'u fi 70,000 wa kullun haqqahu naar ci moom Usmaan la yonent bi wax ne Usmaan day dana ramm yowmal xiyaam juróom-ñaar fukki junni doomu aadama yoo xam ne ku ci nekk safara nga waroon a dem waaw bu nit mënalul morom ma dara kon yonent bi loolu mu wax fu ñu koy teg lu tegoon ci laaj bi kenn mënalul morom ma dara yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah nit ñi bis penc ba dañuy dégg bis penc ba ñu naan juróom fukki junni at la ci yàggaay te duñ xam ne ay jaaruwaay la ay tolluwaay la dafa am diggante boo xam ne lii suñu borom wax kenn mënalul kenn dara waaye diggante boobu dañ koy weesu bis loolu ay jamono la ca bis ba ay waxtu la ca bis ba waaye bis yëpp ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko sayyidatuna Aïcha radhiyallahu anha di laaj ndax ñu baax ñi daal di fàttaliku seen ñoñ ñi jëriñ leen dara mu ne waaw waaye am na juróom béréb yoo xam ne kenn du fa tal kenn juróom béréb yooyu bokkul ak fa ñuy ram moo man de sama nof bii moo ma ko may maam Cheikh jóge na ca borom boutique boobu di jaay ay téere ñu daan ko wax kër Buxaari bi mu ñëwee mu naan naar bi jaay téere yi de laaj na ma laaj boo xam ne nee naa koy dafa naa xamul téere yi da nga koy jaay waaye xamuloo ci dara mu ne ma waaw gannaaw nit doomu aadama moom yomal xiyaam dootu talati kenn lu dul boppam kon yéen ñi nga xam ne mbooloo topp seen gannaaw te yéen lañu yaakaar na ngeen leen di xettale nee na ma ne ko tufu kuy nag ba boobu nga di ko jéem doo ko mën ku ko mën fii nga koy lijjantee ba mu leer nga soog a dem loolu moom sama nopp bii moo ma ko may ma ne yomal qiyaam ay jamono am yoo xam ne ni ki juróomi béréb yooyu kenn du tal kenn bu téere yi wadd xam ngeen ne jaam bu nekk am na téere bu nekk ci sa xol loo jëf mu marqué ca te nëbb nañ la ko ndax adduna ji nga nekk di dunduk suuf si muy dunduk lëndëm di dunduk ban maanaam matériel boo yemal xiyaamee ñu génne ko bind ko muy téere ñu saxal ko ci sa loos yi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhruju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu mansura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi nit ki ñetti téere yi téere bu njëkk bi mu mel ne film waxtu muy génn àdduna lay jànloo jëfam yépp ak pas-pasam yépp
ba mu juddoo ba bu muy toll foofu roo gi di génn mu jàlloog lépp téere bi nga xam ne mu ngi ci xolam ñu bind ko ci c'est Ihya Ulumuddin li Imam al-Ghazali nga xam ne gis bi ngay gis adduna di ko dégg moo tax doo ko gis ak wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu yawmal qiyaama téere bi nga xam ne lépp loo def te muy lu baax day leer nañ ñi gën a leer jant bi lépp loo def te muy lu bon day ñu gën a lëndëm lu nekk bis booba taxawaay bis nga xamee ne téere yaa ngi wadd te képp koo xam ne sa téere mu ngi wadd ci sa ndeyjoor wala ci sa kanam nga fàpp koog sa loxo ndeyjoor aji texe nga képp koo xam ne sa téere mu ngi wadd ci sa gannaaw ñu képp sa loxo càmmoñ bi mu soqi ko ñu saxal ko ci sa gannaaw nga jàpp téere ba ak sa loxo càmmoñ boobu aji texee di nga boobu téere yi commencé wadd nag koo xam ne kii sa téere waddagul taluloo dara ci àdduna talatoo dara ndax suñu borom da ngay fàttali ko xam ne du ko soob def te xeebul dara yéemul dara te amul benn mbindeef moo xam ne mën ngaa waat ci naagu ne man mi aji texe laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis benn xaleel faatu bi yaayam di jooy am ñu naan ko wala yaay sax moo ko doon wax ne du ma ko jooy ndax xam naa ne moom wala ñaanu àjjana rek la mu ne ko ku la ko wax ana ku la ko wax man di giñ naa ne man la sama borom tànn yónni ma ci jaam ñi waaye xaw ma fu ma jëmee ëllëg loolu mooy ragal gu mat fikk ak delloo mbir yépp nga delloo ko suñu borom bul nangoo xam dara ci mbiram bul nangoo am dara bul nangoo mën dara lu dul lam la mënal lam la won ak lam la xamal bërëb boobu kenn du tal kenn bi ñuy peese jëf yi kenn du tal kenn béréb yooyu rek ay jamono la yoo xam ne ci tàmbali bi ci yomal xiyaam dafa am jaar-jaar yoo xam ne li ñuy wax naan bu keroogee ku seen sa soxna daw ku seen sa borom kër daw ku seen sa yaay ku seen sa baay ku seen sa doom ku seen daw kenn mënalul kenn dara ay jamono la ca du jamono yépp de ay jamono la ca buñ ko weesu nañ ko yi ci des yépp nag xew ndax wujuhun yawma idin naziratun ila rabbiha naziratun loolu suñu borom a ko wax ay xar kanam yoo xam ne bu keroogee dañuy jàlloog seen borom xar kanam yu nitax yu bëgg yu leer nañ kooka wane na ne bis penc ba du rek xew-xew yooyu ñuy wax ci benn jamono boobu rek la bis penc ba juróom fukki junni at la xew-xew yu bare cay xew yii nag ay jaar-jaar rek ay tolluwaay la rek yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillahi ba ci adduna bi sax loolu adduna bi kenn mënalul sa morom dara lu am dogal baa yàlla lay soog nga def ko loolu tekkiwul ne am na ñu texe ak ñu texewul laaj bi loolu la woon mbirum lan